asalaamaaleykum mbokki internet yi da leen ak jaami Sen Sport 221 Nicolas Jackson présenté nañ ko tey jii comme joueur Bayern Munich ci kanamu presse bi gannaaw bi nga xamee ne moom dafa signé woon rek trêve international bi yegsi mu dem football yi dellu na ba commencé entraîner def na tàggatoom bu njëkk ak Bayern Munich waaye yemoo ci ñu daal di koy présenté ak ñii di waa journaliste yi maanaam taskatu xibaar yi bokk ci kaw loolu am kàddu yu mu yëkkati di am mbégte bu baax a baax ci nekk gi mu nekk joueur Bayern Munich ci jamono bi wax it ci poste bi nga xam ne xëy na war na ko mën a football mu ne moom postam dëgg-dëgg moom ñëpp xam nañ ne numéro 9 la waaye nag mën na jouer it ci gannaaw attaquant bi moom daal dina kontaan loolu di jouer ngir dimbali équipe am te sax dafa yàkkamti maanaam match yi commencé ba mu war a mën a wane xarañteem loolu la wax na yàkkamti na lool sax maanaam match yi commencé moom nag suba la war a football Bayern war na jouer ci samedi bi digganteem ak Hamburg ci li nga xam ne mooy Bundesliga voilà ñu ciy xaar xëy na Jackson mu amal début ñu bari nag ñu ngi naan te change am bariwul Harry Kane la fay fekk Harry Kane moom day dugal rek te moom gaañu xëy na yomb ko lool waaye Jackson it joueur la bu polyvalent même bu fekkente ne jotewul ca place Harry Kane itam mën na jouer ci yeneen i poste jàpp naa ne bëri na lu mën a indil équipe boobu di Bayern mu ne ci donte ne fan su Bayern ci seen jëmee bopp am na ci ñu bëri ñoo xam ne maanaam Jackson mi convaincre leen maanaam bu ñu sañoon sax du dem ci seen club ndax gisuñu ko maanaam ne daal équipe joueur la boo xam ne war na leen mën a jàppane lu bëri am na nag benn taskatu xibaar bu xarañ boo xam ne def na jàngat di wax ne Jackson li tax Bayern signé ko ñu bëri ci seeni fans ak di coow xamuñu ko maanaam Jackson ak kooku ñuy wax Luis Diaz Bayern bi mu leen di signé dafa am ci lum sukkandiku mooy dafa soxla ay joueurs yoo xam ne maanaam dañoo am loolu ñu tuddee résistance voilà tey maanaam daal ñu mën a jouer lu yàgg te duñu sonn ñaareel bi mooy yomb ñu gaañu voilà maanaam blessure yomb leen xam nga léeg-léeg nga am joueurs yoo xam ne dañuy xarañ lool macha allah mais maanaam pour teg la ñaari weer yu mat football ko dafay nekk jëf comme ay joueurs yu blessé mënul dimbale benn yoon ab équipe am ñu dégg maam sukkandiku ci transfert joueurs yoo xam ne maanaam mën nañu jouer teg la ay match bari di ko football te blessure du leen yomb bu ñu xoolee ci seen jaar-jaar amuñu blessure yu bari ñaareel bi itam mooy maanaam mën nañu yàgg ci terrain bi lool te duñu sonn te loolu xëy na moom la ñuy sukkandiku ba dal di tànn ko mel ni Nicolas Jackson bi ak Luis Diaz loolu jàngat la bu benn taskatu xibaar def boo xam ne daanaka moom ci mbirum Bayern rek li lay yëg ci lay yëngu waaye daal ak loo ci mën a dégg moom dana yàkkamte yëf yi jot ba mu war a mën a wax woon xarañteem ndax jàppoon nañ ne sax Sénégal bu fi ñëw def wane tous ndax koo xam ne yow pré-saison sax defoo ko tàmbalee goo sa saison mu joué fi def match bu rëy bi mu def ba dugal ci ab bit jàpp naa ne xëy na bu dee mu ngi doon liggéey bu wéy dee liggéey boobu du yàgg dara ñu gis loolu nga xam ne mooy xarañteem ci équipe boobu di Bayern Munich Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne war nañu ko amal fële ca Maroc téeméeri fan moo ci des ma ne téeméeri fan moo dox suñu diggante CAN bi nga xam ne jàpp nañ ne Sénégal am na ca chance donte ne Maroc bi koy organiser moom équipe bu dëgër la yor ñoom waxuma la Coupe d'Afrique mais mondial sax qualifié nañ ci jamono bi wala CAN boobu nag fi mu ne nii téeméeri bés képp a dox suñu digganteeg loola ñu gis ne ci décembre bi xam ngeen ci lañ koy tàmbali voilà moo ngi noonu léegi nag ñu gis ne suñu gaynde yi moom qualifié woon nañ ci bu yàgg ba xam seeni adversaire léegi nag ci kaw loolu ñu gis ne des na yeneen match yoo xam ne war nañ ko jouer ci diggante bi ngir waajal suñu bopp bokk na ci match yi nga xam ne muy ay ci éliminatoire mondial yi ndax xam ngeen des na ñaari match waaye dinañu jouer du ñàkk match préparation balaa ñuy dem ci li nga xam ne mooy CAN boobule octobre muy weer bii di ñëw Sénégal war na jouer digganteem ak ñi di waa Soudan du Sud waaye nag bu ca jógee war a jouer ak Mauritanie moom fii lay xewee ci réew mi su ko defee xëy na ñuy soog a jouer yeneen match yoo xam ne mën na am mu doon ay match préparation CAN ba nag Sénégal war na jouer contre Botswana RDC ak Bénin RDC bi nga xam ne Sénégal da koo defaral barki démb fi ne nii nag ñoom bàyyi nañu wax jooja comme ne gis nañu ne daal maanaam Sénégal tee na ko wala nar na koo tee dem ci mondial ba ñu ne danañ ci CAN ba la ñuy xaar voilà nee nañu bu ñu yéegee ca CAN dinañ jël seen revanche nañ leen bàyyi wax ji ba booba su boobaa ñu xool nan la ñuy jëflante ak ñoom kon moo ngi noonu téeméeri bés képp a dox suñu digganteeg loola gaay muy Coupe d'Afrique des Nations boobu ñu war a amal fële ca Maroc